بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وقيتي العبادة والخدمة noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di delsi ci sunu jotaay bi ñuy faral di seq muy tontu ay laaj tey nag lu mat fukki laaj ak ñaar lanu fas yéene tontu bi ci njëkk mooy day wax ne yàlla xam nanu ne nuróowut ak lenn tey kenn waru ko nuróoleeg lenn waaye nee na nit moom dafa jàpp ne xëy na moom ci boppam lay wax kon rek moom mënut a ñàkk xalaat daal mel ne ku koy nuróoleeg lenn mais ndax loolu dañ ko jéggal du doon lu muy jublu waaye daal day mel ne mënu caa mucc da koy daw rek nag da koy daw nit moom moomut xelam waaye nag mën nay mënanteeg xelam bu xelam naree jëm fu mu bëggut moom mu jéem a daw da koy jéem a daw rek di muslu ci yàlla itam nag di ñaan yàlla musal ko ci yu mel noonu. ñaareelu laaj bi mu ne ndox moo xam ne dañ ko teg ci naaj wi bu mu tàng jër ndax mën nañ caa laabe kay ndox moom lii tey ñu mën caa laabe rek mooy noonu nu ko xamee ñetti melo yooyu am ci lu soppiku cafkali soppiku wala xet gi wala couleur bi yettu yee bi ci leen soppiku rek mu tàng ak mu sedd ñoo ci yem dana mën a laab la ñetteelu laaj bi mu ne koo xam ne day liggéey ci béréb bi nag la ñuy jaay kon fu ñuy jaay lay doon mu fay liggéey waaye am te loolu da ciy jëfandiku léeg-léeg te amu ci ndigalul boroom ko moom waaw loolu de du ko sañ nag du ko sañ kuy liggéey ci béréb moom la muy liggéeyee sañ caa jëfandiku lu dul ci ndigalul boroom bu fekkee dem na ba jàpp ni mënu ko ñàkk def nag ko wax ne ko man kat dama fii kii te léeg-léeg am yu doon ni may aajoo ma bëggoon ba ma joxee ndigal ndax naa ko mën a jël noonu rek bu ne ko waaw moo di ko man bu ne ko déet nag lu mu ca jël fay ko ndax moom day mel ne koy jënd rek day jënd soxlaa kon lu mu jëfandikoo day jënd fay ko waaye du ko jëfandikoo ci lu doon ndigalu ki ko moom. ñeenteel laaj bi dana ki mujjee génn àddina ci saxaaba yi kooku di mel ne borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne mooy ku ñuy wax Abu Tufayl Amir ibn Wasila bi mu génn àddina wuute nañ tuuti ci man at la waaye téeméeral at ak ñaar daal wax nañ ko ginnaaw gàddaay gi am ñu ne téeméeralu at ak fukk am ñu ne téeméeralu at ak fukk juróom-ñaar am ñu ne téeméeralu at ci téeméeralu at bi rek abu Tufayl Amir ibn Wasila ku mel ne Anas ibn Malik nag bu dee ci ñu gën a siiw moom saxaaba yi gën a xam moom moo ci mujj génn àddina waaye kii lu néew Abu Tufayl mi mujjee na ko juróom-ñaari at lu néew ndax Anas ci juróom-ñeent fukki at ak ñett ginnaaw gàddaay gi ci la génn àddina Abu Tufayl nag at yi ñu wax na ci la génn àddina mu ci gën a jege mooy téeméer juróomeel laaj bi mu ne kuñ raw ko topp ci ginnaaw ilimaan sëlmul muy àggale kañ la cay boole kàbbar bi jóg ak kañ la cay ñàkk boole kàbbar loolu de nag jërul sax nag di bàyyi xel man na saa buy jóg rek kàbbar waaye ku bëgg bàyyi xel loolu nag lañ cey wax daal mooy bu fekkee fa muy jóge fi ilimaan sëlmale daa dajanteeg moom moo am lim am ci ràkk nekkul lu tool waaye kon ñaar rek lay ma nekk daa fekk mu am ñaar rakka daal daa fekk moom mu am ñaar rakka kon day kàbbar mooy buy jóg day waxaale allahu akbar bu demewul noona nag kon du kàbbar mooy day jóg rek te du waxaale allahu akbar
loolu nag moo ko tënk waaye nag jëru sax nag di dugg ci détail yooyu nit ki moom sañ na mooy ilimaan sëlmale saa wu jóg rek mu ne allahu akbar. juróom benneelu laaj bi mu ne bëñ ndax buddi ko wala wàññi ko ndax bokk na ci soppi bindub yàlla. loolu de bokku ci bu dul na da koo jublu xam nga bu ko jubloo ba mu doon ko waaye lu mel ni buddi bëñ moom ku koy def day fekk day am lu ko waral ak wéere day koy waral lay mën noonu gàttal gi it noonu mais koo xam ne bëñam dafa gudd guddaay gu ëpp ni mu baaxoo gudde sañ ni ko wàññi ba mu yam koo xam ne itam bëñam daa am sikk soo xam ne dindi ga moo ci gën docteur yee koy xam boobaa da koy dindi liñ ci bañ daal mooy li ñuy wax di yett ak wàññi bokkuñ yett di ca yett sàkkalu yàlla loolu la yonent bi tuddoon mooy ñu yett ay sàkkalu yàlla loolu mooy soppi bindub yàlla waaye bu dee buñ boo xam ne dafa gudd guddaay bu weesu ni baaxoo gudde sañ na ko wàññi bam tolloog ni bañ baaxoo toll ki am lu ko dal ci bañam itam ba dindi ko gën ci moom itam sañ na ko dindi kon loolu ci mpaju lay dugg. juróom-ñaareel bi mu ne ko am ay soxna yoo xam ne bokkuñ fuñ nekk te moom xëy na am na kum ci bokkal wala ñum ci bokkal fuub nekk ak ñum bokkalut fuñ nekk ndax dana mën a ndax day war ci moom mu yemale leen ci li ñuy tuddee ay foofu duñ ko sant loolu ndax loolu du doon lu mën a nekk wala du doon lu jàppandi la jàppandi rek lay def la mën a nekk lañ ko sant waaye lu mel ne rawatina moo wax ne dañoo ne ci ay dëkk yu wuute nit duñ ko sant ne ko moom mi ngi dëkk Touba ci misaal tudd na Touba tudd Kaolack tudd Dakar foog na bu dëkkee Touba duñ ko sant ne ko ne baagante diggante Touba ak Dakar ak Kaolack ngir yemale ay loolu bokkut ak li yàmbalal ak jàppandal gi nekk ci lislaam kon ñim dëkkalut na def kem kàttanam rek ba di am daal lum leen seetli waaye nag duñ sàkku ci moom mu yemale leen ak ñim dëkkal. juróom ñetteelu laaj bi mu ne ci béréb bi kër docteur yi ci suñu réew yi dafay am ay fajkat yu góor yu jigéen ku ñëwit dañ ko yebal fenn rek góor mën nañ ko yebal ci jigéen jigéen mën nañ ko yebal ci góor nee na ndax loolu mën nañ ko jàpp ngànt ba góor gi nga xam ne daa ñëw fi muy fajoo jigéen la fekk mu nangu mu faj ko ngir ngànt waaw dañ koy jàpp ngànt rek ndax wàllu faj moom du sax rek diggante góor ak jigéen waaye ji góor ak góor sax góor gu góor di faj sax am na lu muy nangu ngàntoo tax mu nangu ko waaye bu doon ngànt du jaadu kon ngànt mooy waral góor gu góor di faj sax mu am fu mu sañ a àgg ci moom foo xam ne bu dutoon ngànt du ko sañ nekk noonu bu fekkee itam day faju si te jigéen rek a fa nekk koy faj wala jigéen ji faju si te góor rek a fa nekk kuy faj loolu tam ngànt lañ koy jàppe rek li jaadu nag ci réew yi loolu moom réew bu ñu ne réew yi moo ñu jiite réew yi kon ñoom ñoo waroon di fexe ba béréb bu faju bu nekk am fa fajkat yu doy ci góor ak jigéen ci wàllu gone rawatina bu dee wàllu jigéen ndax ñoom am nañ seen wàllu bopp goo xam ne mbirum jigéen la lu ci bari sax nag moom mooy gën a bari mbirum jigéen moom ay jigéen a fay faral di nekk waaye teew li ñuy tuddee gynécologie mbirum jigéen la ba léegi te Sénégal ba léegi ñi fi ëpp ci gynécologue yi ay góor lañ loolu nag du lu jaadu moom te waroon fexe ba gynécologue yi doon ay jigéen ndax ñoom mbirum jigéen rek lañuy yittewoo kon loolu moom waru gaw kilifa yi la kii faju nag moom bu demee la fa fekk rek la fa fekk mënu ci leneen ka fa fekk rek lay mën a dem ci moom. juróom-ñeenteelu laaj bi bind alquran
raxas ko sangoo ko ndax loolu dàqontewut ak war may alxuraan fooguma ne dàqonte nañ ndax borom xam-xam yi nangu nañ ko ñu ëpp ci ñoom nangu nañ ko naka jekk kon fooguma ne dàqonte am na ci fukkeelu laaj beeg benn daf ne dafa for dara yëgle ko lu mat at gisul boroom mooy na ko sarxe gis ne kenn gën ko cee yaay mu sarax ko boppam bi mu ko saraxee boppam di ci liggéey yàlla dogal mu barkeel nee na xam naa laaj bi nag dese naa mu ne mu barkeel ndax dinañ miiras alal jooju ak nuñ koy miiras waaw xamul laaj boobu moom laajul lan ci liggéey ba mu barkeel lu fi dugal ay miiras ak nu ñuy miiras li ñu war a wax mooy sarax boppam sañu ko li muy sañ mooy jëfandikoo ko mu doon bor ñaar yooyu bokkuñ jëfandikoo ko te jàpp ni saa borom feeñee da koy fay loolu sañ na ko waaye du ne da koy sarax boppam ñi naan saraxe it keneen la koy sarax te keneen kam koy sarax it bu borom feeñoon ne man bëgguma saraxe it ba tey da koy fay moom mi saraxe woon moo koy fay moo tax kon daanaka saraxe gi moom jëfandikoo ko sax moo gën a wóor jëfandikoo ko sa bopp yow bu borom fayoo nga fay ko moo gën a wóor nga di ko saraxe moom mu ñëw ni saraxe wu ma nga di ko fay xam naa da nga am tuyaaba xëy na rek waaye loolu xam naa mën na ko jëfandikoo daal moom borom feeñam fay ko waaye mënu ko sarax boppam moom bu ko doon sarax it keneen la koy sarax loolu kon noonu lay demee yëgle gi itam nag buñ naan yëgle mooy na ko yëgle ci anam gi yëgle lu mel noonu jaadoo loolu mi ngi aju ci béréb yi ak jamono yi bu dee suñ jamono yi moom lu ci bari ci ay rajo yu mel noonu waru caa mën a ñàkk bu dee béréb sàngam la ko fare itam bu ko yëgle ci béréb booba itam fam ko fare ndax léeg-léeg nit bu réer lee dara bu jàppee ne béréb sàngam la réer mën na faa dellu di ko laaj ña fa nekk kon daal sabab lu lay def ci num kem kàttanam rek boo mën a gis boroom bu ko defee diir bu yanu maanaa nag te yëgut fenn boroom suñ ni ko jëfandikoo bu boroom feeñee mu fay ko laaj bi ci mujj day wax ne bàyyi may muy rab yi sax rab yi ci luñ leen binde mu ne nit ñu ngi ko binde ci suuf jinne ñu binde ko ci sawara malaaka ñu binde ko ci leer rab yi rek lañ leen binde loolu moom du luñ mën a dogu ndax yooyu ñu mën a dogu alxuraan na ko wax moo tax ñu mën cee dogu alxuraan moo neenu nit ci suuf lañ ko binde neenu jinne ci sawara lañ ko binde malaaka ji moom yonent bi moo nu ko wax moo nu xamal ne ci leer lañ leen binde kon lu nu yonent bi wax daal ak alxuraan moom lañ mën a xam ci yooyu lu mu ci waxul nag moom ay xalaat lay doon ak piri am na ñoo xam ne ci piri lañ sukkandiku ba jàpp ne ci ndox lañ leen binde laa jàll di wax ne wallahu xalaqa kulla dabbatin min maa fa minhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba am nañu sukkandiku ci laay jooju bu nekkoon ci ndox la leen yàlla binde ndox dana lépp luy dox yàlla nga ko bind ci ndox ku ci boole woon tam li yàlla wax ne wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy tey dana mën a jàpp loolu waaye dañ mën a jàpp ne it buy wax ndox jubluwu ci ndoxum kese ndax nit it ndox am na ci te teewul suuf la wax ndax ban ba day ànd ak ndox kon moom lépp luy dund moom man na naa wax ne ndox am na ca cosaanu lañ ko binde bu dee rab yi rek am nañu wax ndox rek am nañu ne sax suuf la moom itam ñoom it dellu ci dégg ñu am ci yenn ay alquran waaye ay déggin lay doon rek yu mel nii nag sax njëriñ lee ba réewut noonu moo tax daanaka bëgguñ sax nit yi yittewoo yu mel nii ndax xam luñ bindee rab yi ak ñàkk koo xam ñoo yem rek
xam ko du jëriñ dara ñàkk koo xam du wàññi dara baax na jërë ngeen jëf maa ngi jégalu ñëpp wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu